mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy seen 8e partie seen 9e partie plutôt ci sur les traces de Mame Maodo ñu gën koo xam ci topp ci tànk Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu ñu yemoon ci fi nga xamante ni moom mooy ceddo ak diine ni ñu ràbbasantee génne ci benn exemple comme Lat Joor li nga xamante ni Kayoor la nekkoon mujj gi mu jël li nga xamante ni mooy tarixa cheikh ki ko joxoon di tafsir Maba Jaxu Ba. Lat Joor ci mujjug dundam ñu bari wax nañ ñu nitu yàlla la woon nan nga ñu mën a expliquer jox ñu ci ay preuve yu leer ci lu jëm ci Lat Joor bala ñoo duggaat ci Seydi Hadji Malick parce que dañ ciy ñëwaat léegi. waaw parce que xam nga foofu j'ai l'habitude de dire bu ñu may laaj may wax ci histoire man que ni Cheikh El Hadji Omarul Fouti bi mu dajee ak Mouhamadul Ghali def na ñetti at ak moom ci Madina mais léeg-léeg da daan ñëw ni Mouhamadul Ghali xanaa ab taalibe bi sañ naa utali sëriñam àllarba Cheikh Omarul Fouti laa wax de Mouhamadul Ghali ni ko kañ mu ni ko maa ngi lay utali àllarba looloo waral histoire bi ngay dégg mu jóge Médine dem dugg Cham fekk buur bi doom ji dafa dof ñu baal ma ci kaddu gi mais dafa teqali ko xelam ba ñu yeew ko Cheikh El Hadji Omarul Fouti ba mu ñëwee mu jëflanteeg moom delloo ko sagoom keroog la mu fa jëlee ci or bari na lool la mu fa jëlee ci alal bari na lool bi mu dellusee ba jóor ko ci wetu Mouhamadul Ghali dafa xaaj alal ji ñett moom Cheikh Omar benn paar bi mu ni Mouhamadul Ghali kii de maa ko haddiyal ahlu bayt rasul te kenn gënu la cee yey parce que sëtu yeneen ci mu yëkkati benn paaru alal bi jox ko Mouhamadul Ghali ñaareelu paar bi mu ni ko kii maa ko def hadiye ci xalifa Cheikhu Tidiane ci kaw suuf te mooyu la parce que yaay xalifa Cheikh yëkkati deuxième part bi jox Mouhamadul Ghali ni ko ñetteelu part bi maa ko def hadiye ci kullu kuy Tijaan maanaam mbooleem taalibi Tijaan yi seen hadiye mi ngi nii te yow yaay seen kilifa kon ma teg ko ci sa loxo mu jël ñett yépp jox Mouhamadul Ghali dafa tiit ba dafa laaj ndax Cheikh Omar nit la ci diggante taalibe ak sëriñ Cheikh Omar bu ñu yaakaar ni mukk moom it li mu am dafa xëy rek am ko déedéet daf ko liggéey loolu moo waral mu daan wax ni bi muy daje ak Thierno Abdou Karim Diallo mu jox ko tarixa Cheikh Omar nee na topp naa ko ñetti at moom Abdou Karim Diallo di ko liggéeyal di ko tarbiyu ba muy teqali kook man gannaaw sama wazifa suma laazim suma xëy lëlatu jumaa lenn la ma bàyyee ci awraatu tariqa bi mooy xisbu sayfi te boolewu ci sax xisbul mughni mais pour wax la isnu boobu mu ko jote tax na bi mu nekkee ci biir jihaad ji moom Cheikh Omar mais encerclé nañ ko à Bandiagara à Degembel taal dëkk bi safara rek wër ko bi mu jógee moom Cheikh Omar war fasam dañu gars yi kaay leen mu génn ñu ni ko fii amuñu fuñ jaar parce que non seulement àll bi dañ koo taal mais safara bi dafa noo wër ndombo mu ni leen na ngeen topp ci sama gannaaw ñu dox en colonne sur un rang maanaam nu jiitu ñëpp topp ko mu ni leen ñi topp sama ginnaaw nañuy tudd yàlla moom mu jël xisbu sayfi parce que daf ko mokkaloon comme ni ñuy jànge Fatiha la ko doon jàng muy jàng xisbu sayfi ñu topp ci gannaawam di tudd yàlla noonu la jéggee safara bi waxuma la ñoom mais fas yi ñu waroon sax lakk bi am na nag ci version orale yi bu ko gaa yi nett bi ñu ni kenn moo ci lakk te fi Cheikh Omar wax nañ fa jaar moom dafa jaar daa mooy ndigal moo tax Seydi Hadji Malick ni al imtisaalu laa yadurru ndigal du lor kenn waaw léegi loolu la Lat Joor répété face à tafsir Maba ab taalibe sañ naa yalwaanal sëriñam te noonu la ko répété. est-ce que loolu Cheikh Omar a ko fi def. waaw Lat Joor Ngoné Latyr def na ko ak tafsir Maba xanaa ab taalibe de sañ naa yalwaanal sëriñam mu ne ko waaw mu ne ko maa ngi lay yalwaanal te ñëw looloo indi histoire bi nit ñi déformé naan sarax leen ndongo daara mbaa mu tibb ak doole loolu sax c'était pas par parole danaan def bu jubee dëkk bi mu ni wultu Fatim mooy ki mu doon àndal mu tontu ko moo ko rajo Birame Fatma mu ni ko sàjjal ma
sàjjal ma. mooy géwél bi ñu doon àndal. voilà sàjjal ma. sarax leen ndongo njaay yi baa mu tibb ak dooleem kooku galañ la waaye du wax. moo tax man la beaucoup d'historiens nous ont arnaqué. question bi ñëw ci les derniers jours aussi de Lat Dior mais bi yàlla defee aussi moom mu war a dem déqale tëj tubaab bi foofu la fa xew yépp bari na mais il faut ñu xaar ba dugg ci histoire Lat Dior mais dañu toll ci tijaanitéem réellement il est mort tijaan man foofu laay waxe bi mu déparé dañu wax ni bi ñu dem déqale li ko topp matul 100 personnes moo tax man la beaucoup d'historiens nous ont arnaqué am na ñu ni 70 personnes ñoo ko topp ak moom muy 71 yaa ngi dégg booba fekk na tubaab bi moom na suufu Kajoor ba taxaw ci taatu garab sax di wax wóoratu foofu nag dégg nga fi may wax bu baax ma ni booba tubaab bi moom na suufu Kajoor dégg naa la bu baax ba nga xamante ni taxaw ci taatu garab di wax sax wóoratu booba Lat Dior ñàkk na néegu ndeyam ñàkk na néegu baayam ñàkk na aussi jàmbur yi comprendre donc li mu desee woon ci biir Kajoor aussi bariwul moo tax ñu xam ni bi muy dem déqale xam na ni day deey si parce que wax na ko ndax bi mu rëpptalee fasam ba diggante mbul ak sàq maanaam dafa départ mbul jëm sàq booba mi ngi wër xàmbam yi di sang bi mu ñëwee ba romb xàndan ci la sëñ Mor xàndan ni ah lii nag ñaaw na booba fekk na Kajoor war na gannaaw Lat Dior parce que nguuram jeex na sëñ Mor xàndan moo war a fasam dab Lat Dior fekk koy waaj a egg sàq mu woo ko Lat Dior taxaw mu ni ko Lamba Ngoone Latiir li ma gis ñemewu mu ni ko lan la mu ni ko tubaab bi ñu ngi ci sa gannaaw parce que topp nañu la ba egg si mbul gisuñu la léegi nag ñoom taxaw nañu nee nañu ñu ngi dellu sa kër bu ñu demee lakk dëkk ba rey ña fa nekk toog xaar ab aw ay du umpe mu ni mu ni ko waaw mu ni kon jàmm jeex na loo tax mu fël laa bu fasam jotul egg sàq mu wëlbati ku ci dëkkal bi mu ñëwee ba Mbàkke Kajoor nag ci la ki mu àndal ni ko Lamba Ngoone Latiir mu ni ko mu ni ko sëriñ bi ñuy wax ci Mbàkke Baari bi mu ngi fii ci Mbàkke Kajoor muy Cheikh Ahmadou Bamba nan fa jàdd siyaar ko mu ñaanal ko Lat Dior ni mu ne wax nga dëgg waay ñu daal di jàdd ak seeni fas bi ñu ñëwee ñu ngi fekk Cheikh Ahmadou Bamba ci taatu Dakar gi ci Mbàkke Kajoor mu toog jàkkaarloog penku teg kaamilu alxuraanam di jàng alxuraan Lat Dior wàcc maalam waaxu uti Cheikh Ahmadou Bamba gàllaaj yi mu takk yépp di sax ñu ni foofu la waxee ñi mu àndal ni moom tey dafa sol mbubum dee parce que gàllaaj yi mu takk ñi ngi koy tàgge foofu ndax dégg nga li may wax dafa xamoon dara bo pour dire vrai mu waaxu utali Cheikh Ahmadou Bamba bi mu ko nee yokk loxo ni ko Mbàkke mu ni ko jóob gawar bi dox nga nag waaye koo wax Mbàkke mun la jóob kooku xamante ne parce que Cheikh Ahmadou Bamba dafa taxawaayu ndijaay ci Lat Dior ndax seeni bu jóob astaghfirullah Coro Jóob Lat Dior moo taxawaayu ndijaay Lat Dior moo taxawaayu ndijaay ci Cheikh Ahmadou Bamba parce que yow sa doomu baay seen ndijaay nga leen di wax noonu la demee ak Cheikh Ahmadou Bamba mu ni Cheikh Ahmadou Bamba dox naa naaj de Mbàkke waaye tubaab bi dafa jëm ci sama kër bëgg faa yàq yi te ma bëggoon nga ñaan juboo nga ak sa borom ba bala ñu fay yegg nga dox seen diggante kër ga ba duñu ma fa jiitu man Cheikh Ahmadou Bamba waxul Lat Dior waxul dafa jóg jublu penku def ñaari rakka bi mu sëlmalee ci la pivoté ni Lat Dior te ngaa toog fii ma def lu dox seen diggante kër ga ba duñ fa yegg moom tubaab bi Lat Dior ni ko waaw Mbàkke man nga ko def parce que juboo nga ak sa borom loo ñaan mu def ko waaye Kajoor ak Bawol dan ni ma yawa Lat Dior nekk na Damel du Kajoor en même temps teeñ du Bawol déggoo ma de il a eu le titre de Damel du Kajoor en même temps teeñ du Bawol Lat Dior Ngoone Latiir mu yilif Kajoor yilif Bawol moo tax mu ne ko Kajoor ak Bawol danoo ànd ni ma yawa kon sañatuma wéeru ci beneen buur bu dul yàlla moom Lat Dior waaw ñaanal rek Mbàkke lu dox seen diggante kër ga ba bala ñu ma fay jiitu ma fekk leen ma jiitu leen fa ci la Cheikh Ahmadou Bamba daal di jóg summi turki bi mu solol ko Lat Dior ni ko jiitloo ko Lat Dior ni ko Mbàkke jubóo nga ak sa borom loo ñaan mu def ko waaye tey damaa sol mbubum dee te bisu dee ku dund doo gor te
tàkkusaanu tey Cheikh Ahmadou Bamba ni ko mu ni ko damaa fas yéene daje ji ak Maba Jaxu Ba sama sëriñ te Maba mi ngi saay en 1867 ñu toll ci 1886 est-ce que kooku wóoru ko woon ni ba muy dem day dee tey loolu la tontu Cheikh Ahmadou Bamba damaa fas yéene tàkkusaanu tey ma daje ak Maba Jaxu sama sëriñ waaw sama sëriñ lu muy firi ka ko jox wer jeex na mu daal di war fasam Cheikh Ahmadou Bamba jël ki mi ju fetalam ñaan ci mu uti dëkkale ba muy dem dëkkale 70 personnes ñoo ko topp ma wax la ko tey moo tax beaucoup d'historiens nous ont arnaqué keroog moo fa jiitu tubaab bi ni mu ko ñaanalante ak Cheikh Ahmadou Bamba moo fa jiitu tubaab bi parce que tubaab bi muy toll ci xur yi di commencer régler armement ci la Lat Joor yéeg tund yi di leen xëy ba tubaab yi xool ko mun leen ci Yaasin mi ngeen doon seete ngi est-ce que kon wala ay sax kooku dawul dawul xamoon na ni aussi tamit foofu lay yem moo tax il est mort le 27 octobre 1886 à 19h à Dexale loolu mooy les derniers jours de Lat Joor ndeysaan ngeen dégg ko mu doonoon li tax ñu duggoon ci détail yooyu mooy ceddo gi ni ma ko waxoon sànq ak diine ji ni ñu ràbbaselente woonte te ñu ci bari xamuñu woon ni noonu la demee ndax l'histoire ni ñu ko doxalee ak ni ñu ko waxee daf ci am tantôt ay yoo xam ni ay contradiction lay doon mbokk yi ba tey ñu nekk ci sur les traces de Mame Maodo bàyyi Serigne Aboubacar Sy sama sëriñ waaw ma préciser benn affaire dama ko fàtte mooy Lat Joor Ngoone Latiir il est né musulman ji ma wax ñu bari xamuñu ni denc na sëru jigéenu Maam Bunaama Kunta mi Serigne Ndiassane moom Lat Joor denc na jigéen te ñooñu ku ne xam na ni ahlu sunna lañu ci ay sëtu Yonent bi lañu wallaahi ñu jox mukk seen njaboot ku dugg ci jigéen wallaahi waaw eggale man dama ba tey rek loolu gis nga pour wane loolu sëriñ si ak ceddo yi dañu duggalante bu baax a baax a baax soxna soosu mu jël nga xam ne sëru Maam Bunaama Kunta la bi mu ko bàyyee maanaam bi sëy bi yàlla weddee ko ci la ñëw fii fekk si Maam Bunaama Kunta boobu Maam Bunaama Kunta mu ngi kër Yoro Sadio ba mu ñëwee fekk si ko ci la ko Yoro Sadio jël looloo indi conflit bi xawoon a xew conflit d'idées diggante Yoro Sadio ak Lat Joor Ngoone Latiir loolu moom bés boo ñëwee ci histoire Lat Joor dinañ ci waxtaan incha allah mbokk yi dañ koy suivre parce que dinañ ci waxtaan ci lu bari dëgg la bi ñu duggee ci li nga xam te ni mooy Lat Joor ndax da nga newoon ci Kajoor Seydi Hadj Malick nekk Kajoor ñu wax ba dugg ci li nga xam te ne mooy ceddo développé ci liñ ci développé jël exemple parce que Lat Joor moo fi nekkoon comme il est le seul damel bu résister tubaab yi pendant plus d'une génération parce que bi muy xeex ngol-ngol 21 ans la am te am na xare yu jiitu ngol-ngol dégg nga Lat Joor bi muy xeex ngol-ngol duma tubaab yi rey ci ñoom 144 hommes entre des hommes de tenue des capitaines des lieutenants et des hommes de troupe boobu Lat Joor 21 ans la donc bi muy faatu il est mort à 44 ans est-ce que te de 21 ans te nee nañu bi muy xeex ngol-ngol booba ci lël la génne ci lël bi la génne ci àll bi maanaam waaw néegu góor wéraguloo sax dem takk xare dem song tubaab bi muy xeex ak damel ma joojo koddu tubaab bi di ko jàppale mu duma leen à ngol-ngol boobu 21 ans la il est le seul roi du Kayor bu jàkkaarloog tubaab bi pendant plus de 20 ans di xeexal ni Seydi Hadj Malick nekk Kajoor nga Lat Joor nekk Kajoor yàlla def gisante wuñu ci baatin man de liiruma fenn fu mu gisee waaw ci zaahir wala ma dégg gisante wuñu ci zaahir Seydi Hadj Malick di góor gu mag googu nga xam ni tey buñ dee wax tarixa Tijaan bu lawee Sénégal loxo ma ngi ci biir wallaay Seydi Hadj Malick am lante woon ak ay nitu diine yu fi nekkoon ñu mu dajee loon wax moo xamalaat yooyu mu amalante woon ak ñoom ñu bëgg ñëw ci tuuti waaw d'accord loolu lu am solo la xam nga bi ci jiitu ci biir Kajoor parce que Maodo Kajoor dafa am importance ci histoire muy Cheikh Ahmadou Bamba ni histoire am aussi impacté le Kayor noonu la demee parce que Mbàkke yi ngay dégg yëpp am na Mbàkke Kajoor am na Mbàkke Jolof am na Mbàkke Bawol Mbàkke Baari yooyu ngay dégg yëpp yooyu ci suuf Maam Maaram Mbàkke la génn ba ni mu lawee Seydi Hadji Malick woote fii Cheikh Ahmadou Bamba woote fii
moo tax ñu naan mbërum diine mi ci penku ak mbërum diine mi ci soowu seen baat benn la fa yàlla Moussa Ka ni Bamba di Maodo Maodo di Bamba ku leen di teqale xamuloo la ngay wir mais dama wax ni Seydi Hadji Malick mu amalaat yi mu doon am lente ak nitu yàlla yi mu dajeel jamono yépp danaan tegu ci xam-xam ak sincérité ak wilaya gu raxul dara parce que Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh El Hadji Malick mus na egg si Ndande Fall c'est dans le Kayor fi mu dal mu toog ba yàgg ab diir mu ni ndax Serigne Adoulaye mi ngi fi Serigne Adoulaye mooy El Hadj Thierno Dramé El Hadj Thierno Dramé bu Adoulaye mu laaj ni waaw ndax Serigne Adoulaye mi ngi fi ñu ni mi ngi fi mu ni xaaral ma àgg fa ziar Cheikh El Hadji Malick daal di dem fekk El Hadj Thierno Dramé mi ngi tudd dëkk bi Ahlullah mais comme gars yi ils ont un problème dialectique ñuy yàq naan Adoulaye ñi naan Andoulaye mais Ahlullah la wax Seydi Hadji Malick yeggee foofu ab diir Cheikh Ahmadou Bamba egg si Ndande rëppatal fasam bi mu yeggsee fi mu dal mu toog ab diir mu ni leen ndax Serigne Adoulaye mi ngi fi ñu ni waaw mu ni ma àgg fa ziar moom tamit mu départ dem Adoulaye yëgoowul ak Cheikh Seydi Hadji Malick moom Serigne Touba maam Cheikh Ahmadou Bamba ñu toog ab diir El Hadji Mbacké Tandian dugg si Ndande Fall moom it ñi ma lay wax ñëpp ay nit yàlla la bi mu dugg see Ndande fi mu dal moom it mu jékki-jékki nii ndax Serigne Adoulaye mi ngi fi ñu ni waaw mu ni ma àgg fa ziar moom it mu départ dem fekki Serigne Adoulaye maanaam mu nekk majalis boo xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba moo fa toog Cheikh El Hadji Malick El Hadji Mbacké Tandian ak Serigne Adoulaye mu El Hadji Thierno Dramé ba ñu bokkee waxtaan ba yëkkati seen jotaay ñoom ñeent ñu ànd maanaam ñett ñi gane si woon ki ñu gane si woon muy Serigne Adoulaye di leen gunge bi ñu ñëwee ba jub gaaru Ndande ñu gis saxaar gi bopp saxaar gi génn Serigne Adoulaye taxaw bi mu téyee tànkam Cheikh Seydi Hadji Malick taxaw Cheikh Ahmadou Bamba taxaw El Hadji Mbacké Tandian taxaw Serigne Adoulaye daal ni rëccal dënnam ba muy ñetti yoon mu ni Malick Fawad man da ñàkkuma wóolu yàlla waaye lii di ñëw ki ko defar yéem na maanaam bopp saxaar gi mu ni ki ko defar yéem na ko moom Serigne Adoulaye Cheikh El Hadji Malick ni ko Cerno mu ni labbayka mu ni ko Cerno mu ni labbayka mu ni ko Cerno ba muy ñetti yoon mu ni labbayka Cheikh Seydi El Hadji Malick daal di yëkkati bëtam yooyu ñu wax ni bu nekkaan ci xaal da koy aj te lisaanul xaal nag asdaqu min lisaanil maqaal mu teen ni Serigne Adoulaye Cerno mu ni ko labbayka mu ni ko li ko daggee alfalakul atlas xool ci kaw daal di dawal bëtam ci suuf ni ko ba taxta sara mu ni ko naam mu ni ko loo fi seen yàlla ala kullu shay'in ma xala Allahu batilun wallahi wa kullu naimin la mahalata zailu waaw ma sha'ahu kana wa illa lam yakun iza qada amran yaqulu kun yakun pour wax la Maodo léppam rek moom daf ko daan teg ci xam-xam ak yàlla ju set wecc Serigne Adoulaye keroog yéemu na trop ci Cheikh Seydi El Hadji Malick ñu ànd ñaan foofu ba pare tasaaroo ku ne jël sa direction waaw Cheikh Ahmadou Bamba moomu yàlla dajalewaat na ko ak Cheikh El Hadji Malick dëkk bu ñuy wax Gumba Ngéewu waaye jataay boobu ñeent ña ko bokk mooy Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Seydi El Hadji Malick Cheikh Saadou Abi ak góor gi Alim Ba bu Ngumba muqaddamu Cheikh El Hadji Malick loolu fi nu dajee ñu toog di waxtaane seen diine ak seen mbir ak mbiru réew mi mbiru avenir diine ji ba ñu demee ba yëkkati jataay ba war a ñaan Cheikh El Hadji Malick ni Cheikh Saadou Abi ñaanal ni ko ñaanal mu ni ko ñaanal mu ni Cheikh Ahmadou Bamba ñaanal ku nekk di wax sa moroom ñaanal moo tax sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu daan wax naan ndabal teraanga di ko xëccoo ba mu toj ngeen di ko buuxante ku ne naan sa moroom jëlal ba mu rëcc toj moo gënal yàlla ngeen di ko xëccoo ku ne naan maa koy jël ba faf mu wadd toj fa ma def dégg nga li ma wax dégg naa la bu baax mu ne ndabal teraanga ku ne di ko buux sa moroom ba mu wadd toj moo gënal yàlla ngeen di ko xëccoo ba mu wadd toj parce que xëccoo dafa ñaaw mu ne ko shérif nga
mu ni Cheikh Al Hadj Malick Cheikh Sadou Abi ni ko sa der moo ñuul waaye sa biir shérif la effectivement parce que boo demee ci Mame Maram Mbacké càllala gi boo ko toppee day dem ba ci Uqbata ibn Nafi wax naa ko ci émission yi passé kon ay surafaaw lañu ay surafaaw lañu ca la Cheikh Al Hadj Malick joxe ñaanam googu nga xam ni mooy ñaanam gi yàlla nangu ba pare mu ni nañu jàng fatihatul kitab parce que fatiha kum tijjiwul feneen foo dem tëju fatiha kum tijjiwul feneen foo dem tëju Maodo ne nañ jàng fatiha bu ñu paree mu ni nañ ci teg ayatal kursi ayatal kursi yi Seydi El Hadji Malick moo ko tudde zil maani zil maani mooy couteau à multiple tranchant waxuma à double tranchant zil maani nee na ayatal kursi yi foo ko mu fay Maodo doo ko wax de man waxuma ko Sëriñ Babacar am na lu mu ci wax sax voilà mu ni suratul ixlaas comme rammul ëllëg doo dugg aljanna wa suratul ixlaas yi ziktam ji wa faaza man maata maa tawxiid mu ni al muawazataani mooy fallaxi ak naasi kum muccalul dootoo mucc ba ba ngay dugg bàmmeel mu ni kon nañ jàng loolu ad'u bi bismillahi wal masaani wa ayatil kursi zil maani wa suratil ixlaas yi ziktam ji wa faaza man maata maa tawxiid waaye la mu ko tëjee moo doy waar wa man daa bi zi alal yaqini jab bi maaraama min al matin may profité ci jeunesse malikite bi maanaam ñi nga xamante ni dañuy nooyoo Cheikh Seydil Hadji Malick ñu fexe ba tawasulaat yooyu mu def ak ñaan yooyu mu def muy taysir muy fala budda muy lu mu manti doon muy duwaa wasifa ñuy moytu di changer damair yi maanaam damir bi ni nga ko fekk rek na nga ko bàyyi noonu parce que ñaanu mag la yàlla nangul na ko ba pare ñun dañu koy jàng rek tabarrukat kon bu ñu bëggee yàlla nangul ni nañ ko ñaan ni ko Cheikh Seydil Hadji Malick ñaane addu bi bismillahi yow nga xër di ñaan ni naddu bi bismillahi foofu laay interpellé jeunesse tidiane yoon waaye man waman daa nag bisi loolu boo koy firi bëgg mu yomb da nga ne waman daa ku téléphoné bisi ci numéro bii alal yaqini ànd ak am crédit mu ni yu jab bi maaraama minal mati mu ni faw nga jot ki nga soxla parce que ayatul kursi bi waaw bari na ñoo xam ne bu ñu jàngee fatiha bi ak salaatul fatiha bi ayatul kursi bi dañ koy démarrer bismillahi rahmaani rahim te amu ci directement la waaw mais ñu bari dañ koy def pour wax rek li ngay wax nii ñu bañ a changer dammir boobu waaw parce que lu ñaan gu nangu la dëgg la te loolu ci la bokk te gars yi duñ ci bàyyi xel yàlla nangul na ko Maodo ba pare maanaam su fekkee da nga ko ñaan ni ko Seydil Hadji Malick ñaane doo ci diir mukk te jamono ma dégg Serigne Cheikh Tidiane si mu ni Serigne Cheikh Batou Fall nee na bu xëyee jàng Taysiir am na kóolute dem ba ca raay ba mu tëdd fa di nelaw te xam ne otoraay du ko fa fekk yaqin bala waaw wa man daa bisi alal yaqini wallahi ko voilà yu jëpp bi maaraama minal mati moom laa wax nii pour jeunesse bi mën ko dégg wa man daa ku téléphoné bisi ci numéro bi alal yaqini ànd ak sa portable am crédit mais jëpp bi maaraama minal mati waaw faw nga dajeeg li ngay ut mën ta ñàkk donc kon foofu rek laay waxee bi ñu ñaanee ba pare ñu tëj ñaan bi ñu bëggee jóg góor gi Alioune Ba mu ngumba moo jàpp ci seen mbubb yi ni leen bala ngeen di yëkkati jataay bi dama bëggoon ngeen ñaan seen diggante ak seen borom place bii ngeen toog seen jataay bu sell bi pour que ëllëg yàlla may ñu moyen ñu def ko juma Cheikh Ahmadou Bamba ni ko da ngaa xeer rek te yàkkamti waaye jamono mi ñëw tuuti ku jug ngumba sooroor ngay jëkk seen loolu jamono indiwu ko moo tax mag ñi dañoo baax fa tabarakallah daje boobu tamit Cheikh Seydil Hadji Malick dajewaat na ko ak Cheikh Sadou Abi à Wakam ca Dakar voilà keroog ba ñuy julli seen julli korité ba te mu am yu ca xew yu bari waaye ba Maodo egsee ak Cheikh Sadou Abi dañuy buuxantewaat ndabal teraanga la mu ni ko shérif nga mu ni ko yow da ngaa ñuul waaye shérif nga ñu koy buuxante ba mujj julli seen prière korité keroog la ñu wayante ñoom ñaar Cheikh Sadou Abi ci la ko waxee waxam jooju ni ko madaari suufu jànguwaayu Maodo bil ilmi ci xam-xam xayrul madaaris yi moo gën ci daara yi waaye wa awraaduhu wirdam yi nag fi zikri ci tudd yàlla maam misluhul wirdam loolu mbaax la ak honnêteté intellectuelle voilà ak aussi nangul sa morom cër bi yàlla def ci c'est très important te loolu la nampaloon aussi mbooleem moom Cheikh Seydi Hadji Malick ñi mu yar
te jàngal leen parce que sëñ Hadi Touré Cheikh El Hadj Malick moo ko yar Cheikh El Hadj Malick moo ko yar ba pare jël njabootam jox ko sëñ Hadi Touré moomu wax nañ ni xam-xamu astronomie kenn suutu ko ci woon ci réew mi dinaa ci nettali benn anecdote ku yéeme woon dafa am bés ci biir Kajoor Fass Touré benn waay daal kenn xamul fu mu jóge ñëw rek xëy si ni salaamaaleykum ñu ne ko aleykum salaam mu ni man de damay laaj ku ñuy wax Hadi Touré ñu ne ko ah yegg si nga de parce que fii am na ku fi tudd noonu mooy borom daara ji ñu wanale ko ak sëñ Hadi fekk muy doog a jóge jàkka dafa teel a ñëw na mu ni sëñ Hadi man de damay laaj ku tudd Hadi Touré mu ne ko ah man de Hadi Touré lañ may woo mu ne ko ah kiñ ma wax de Serigne Chic Sa Touré mooy way juram mu ne waaw man la de parce que sama baay Chic Sa Touré la tudd mu ne ko ah man de dañ maa wax ni Sénégal yaa ci sut ci wàllu ilmu nujum mooy astronomie sëñ Hadi ni ko ah am na lu ma ci sama sëriñ ba may de xamal ma ko mooy Cheikh Seydil Hadji Malick mu ne ko waaw moo bëggoon laa laaj rek biddiw yi ci asamaan si ba xam ñaata la bu ko nag dégg nga question bi mu ko jox bu baax mu ne sëñ Hadi Touré comme yaa fi sut Sénégal ci ilmu nujum damaa bëggoon a xam biddiw yi ci asamaan ñaata la foofu ngay ci Hadi Touré ci anecdote bi ma lay nettali ci ngay xam ni Maodo kuy Seydil Hadji Malick ku mu formé sax ponkal la sëñ Hadi daal di woo benn magu daara ji ni diw mu ni la béykat mu ne ko ndax war nga am na fi mu ne ko waaw mu ne ko ndax suukar am na fi mu ne ko waaw mu ne ko ndax këriñ bu ko togg am na fi mu ne ko waaw mu ne ko taalal nu ataaya parce que nguur si maa ngi moom suñu waxtaan daana la yàgg déggoo wax bi de bu baax mu ne ko taalal nu ataaya maa ngi moom parce que suñu waxtaan daana la yàgg sëñ Hadi dalal ko ngóor si taal ataaya ji mu ne ko waaw bala ngay toppatoo biddiw yi ci asamaan si mu ne ko waaw mu ne ko yow ndax xam nga faratay njàpp mu ne ko déedéet teewlu ma ko de sëñ Hadi ni ko nan tàmbalee ci faratay làpp lan mooy farko bi nekk diggante nasaafa ak taxaar parce que nit dina set te du làpp nit dina làpp te du set sëñ Hadi dugg ak moom ci fànn boobu ba mu jeex mu dugg ak moom ci fànn tiim ba mu jeex déggoo wax bi de bu baax laa lay dégg sëñ te kat ànd ak loolu lépp bu julli jotee day ànd ak sëñ Hadi dugg ci jàkka ji julli dellu si ñu continuer majaalis moom la ñu def ba julli gee ci jàkka ji ñëw waa ji fanaan mu yeewaat ko fajar ñu dem julli fajar ñëw delluwaat noonu la ko toppee ci faratay njàpp faratay julli faratay cangaay noonu la ko toppee ba waa ji jeexal fànnam ci wàllu fiq dox ba fàttali ko fi indiwoon ba sëñ Hadi sol ko ba mu fees dell afaanii na ilmillaahi la mbooleem branche xam-xamu yàlla yi soo ko yëkkati nag ilmu nujum def ci moom déggoo wax bi de bu baax laa dégg foofu ngay xamee ni sëñ Hadi beneen affaire la dañu am pédagogie beneen affaire la xam nga dafa am benn taalibe lawbeem dafa ñëw seet si ko ni ko sëñ Hadi bët dafa sëdd pël astaghfirullah pël la dafa ñëw ni ko sëñ Hadi bët dafa sedd damaa bëggoon a dem marché bu subaa dem jëndi mbaam ma bëggoon nag mbaam mu ma utiliser ci tool yi ma bëggoon nga ñaanal ma ci te nga xelal ma ci sëñ Hadi ni ko waaw bu subaa boo jullee suba ba pare ñëwal te guddi ga mu yónnee ca lawbe ga moom sëñ Hadi Touré daal di woolu maalaw ba mu ñëw damaa utiliser turu maalaw rek parce que lawbe gi moo tax ma wax mais xaw ma nu mu tudd mu woo ko mu ñëw bi mu ñëwee mu ne ko dafa am lu ma lay soxlaa demain matin na nga ñëw bi mu ñëwee mu toog lawbe bi toog pël bi yegsi mu ni sëñ Hadi ni pël bi waxal fi na li nga waxoon jëm mu ne ko dama bëgg bët dafa seet bi ma bëgg a bay ren dama soxla mbaam mu may dimbalikoo ci tool yi ma bëggoon nag nga xelal ma ci te dimbali ma sëñ Hadi Touré ni ko waxtaan ceeg kii parce que lawbe moo gën a xam fuuf Hadi Touré mbaam xaw ma nag dégg nga wax pour wax la ñoom dañu amoon honnêteté intellectuelle kenn ku ne li sa moroom moom da nga ko koy bàyyee ba pare doo am aussi rëy wax ni lii du sama domaine yu kii la comprendre bokkul les générations diffèrent les milieux diffèrent les systèmes d'éducation diffèrent am na solo waaw kooku mooy Pape Diop Mbaye
ñu tudde ko ki nga xamante ni mooy góor gi Babacar Diop Njaxeer loolu mooy turam may ni wax ni rek lii nii bu ko defee war na ko bu ko deful wax war na ko maamam xaafisul Quran la woon bu ñëpp a xam jamonoon teg Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu di lu am solo kii maamam bokk na ci ñi nga xamante ni ci ñi defar Tiwaawan ci lañ bokk am na ci cër ñu wax ni rek dañoo nekkoon ci li nga xamante ni moom mooy trasu Seydil Hadji Malick wax ci ba dugg ci ñi mu yar pour wane ni rek Maodo dépassé université ñi mu jàngal raw ñi ci àdduna donc kan mooy Maodo ñuy ñaan yéen ñi nga xamante ni yéenay internautes yi te gis ni amal na leen njariñ ngeen dugg ci li nga xamante ni mooy YouTube parce que ma nga fa ngeen abonné ndax dañuy topp Seydi Hadji Malick ba ci ay doomam ak i sëtam incha allahu taala. góor gi Babacar Diop Njaxeer moomu nga wax. moom il est kayorien. parce que mi ngi dëkk Njaxeeru Linguère maanaam Njaxeer fa la Linguère daan dëkk Linguère boo ko déggee mooy jigéenu buur wala mu nekk jabaru buur wala mu nekk doomu buur bu jigéen. dañ koy taxaw foofu parce que Pape buñ la bàyyee di nga expliquer dañ leen di bàyyi diw yëpp dañ ciy ñëw bu soobee yàlla na ngeen topp seen télévision en ligne muy TIV télé ñu ngi leen di gërëm di leen sant incha allahu taala ba beneen jamono.